salaamaaleykum sama gars yi c'est Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax di leen balaax yéen ñëpp di leen wax Ramadan Karim di leen ñaanal kooruk jàmm yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñi nga xamante ne si ne yéen a ngi ñuy topp di ñu suivre suñu biir seen bii. tey nag dañu ñëw présenter leen beneen application bu am njariñ ne toujours ñi ngi chercher ay application am njariñ di leen ko dugal ci suñu chaîne bi tey nag dañu ñëw di leen présenter waat beneen application bu am njariñ sax muy application bu xamante ne si na daf lay traduire alquran en wolof man naa ne application bu bëriwul ñu ko am te ñi koy utiliser tamit bëri na te am na solo macha allah application bu xamante ne si daf lay may ngay traduire alquran bi en wolof mu koy jàng di ko firi en wolof te muy application bu am njariñ nekk application bu fiable moom lay ñëw présenter leen képp kooku si soxla rek incha allah di nga mën foofu di muraaja di xamaat ci teeri suñu borom bi macha allah dina am njariñ lool si koor gi ñu nekk. léegi dañuy ñëw ñu dem suñu Play Store ñu présenter leen application bi wax la ni muy fonctionner ba nga utiliser ko nga xam ko am na solo macha allah. au plutôt dañuy dem suñu Play Store suñ cliquer suñu Play Store nii dañuy bàyyi mu chargé ñëw bu chargé ñëw dañuy ñëw ni si barre de recherche bi buñ cliquer si barre de recherche bi lii ngay bind Korakit wolof boobu moo nekk ni Korakit wolof application moom nañ leen bind noonu si kaw vidéo bi wala nga def suuf description bi daan collé foofu les application boo demee foofu di nga ko mën a am léegi ñu cliquer ci kaw application bi application bu fiable la bu neex a utiliser la muy Korakit Pro wolof daf lay indil ay traduire yu leer macha allah application bi en wolof daf la koy traduire ay jàngi neex macha allah di la ko firi tamit ci wolof muy firi bu leer naañ macha allah léegi ñun nag am nañ ko pare dañuy def ouvrir rek ñu ibbi application bi muy Korakit bi application bi dañuy patienter bàyyi mu ñëw patienter application bi saa su ñëw application bi nii lay ibbi ko nii lay daati ibbi ko léegi buy doog ibbi ko nii boo xoolee fii nii maanaam suura yi la saar yi moo fi nekk mën naa ne Baqara ba Naas yi Baqara Ali Imran Nisaa yi Maa'ida An'aam Al-A'raaf Anfaal maanaam saar yëpp daal mi ngi si akatu saar yëpp mi ngi si boo ñëwee fii di nga ko fi fekk saar yëpp ñoo ngi si maanaam Ali Imran ba Naas rek Baqara ba Naas incha allah boo bëggee xool benn saar foofu ngay ñëw en plus boo bëggee cliquer fii si juste yi maanaam par xaaj yi juste yi boo ñëwee fii di nga ko fi fekk par yi juste la ñuy jàng alxuraan wala ñuy yàgg wàccee xàmmee xam na lii may wax quoi mais daal application bu am njariñ la macha allah daf lay traduire wolof léegi da ngay ñëw fii audio nga cliquer audio fii nag boo cliquer audio boo la neexee mën ngaa ñëw fii nga xool sa jàngkat nga xool ku la jàngkat bi la dàqal rek boo xamee Abdul Bashid mii nii Abdurahman bëri na ay jàngkat macha allah jàngkat yu neex a neex boo ñëw fii tamit bu la neexee mën nga choisir façon jàngin bu la neex kii rek nga choisir ki la jàngkat bi la neex nga choisir ko léegi ñu ñëw fii string ci maanaam mooy paramètre boo ñëw fii mën nga xool pays bi nga nekk voilà chercher fii ay conditions yooyu ñoo fi nekk mais fii taxuñu intéressé wu noonu bu baax dañ ñëw di dem xool fii ba tey intéressé wu traduction bi en wolof bi nag boo ko bëggee da ngay ñëw nga cliquer nii si audio bi
boo cliquer ci audio bi nga défilé ni avancé ni tuuti ci kaw nga yéegal ko ni mu andil la fii ci suuf traduction léegi nga avancé ni à gauche ni nga cliquer ni nga jógee droite jëm à gauche nga avancé nga chercher pays maanaam lu Sénégal italien fii rek langue boo fi bëgg mën nga fa fii sénégalais waa mandinké bi langue boobu moom dégg na ko moom voilà ñu xool ba am daan gis wolofam deet langue boo bëgg rek mën nga fee traduire léegi ñu xool wolof voilà mi ngi nii wolof El Hadji Moustapha Gueye te yaakaar naa kooku moom képp ku nekk Sénégal war nga xam ci tafsiru alquranam bu leer macha allah ami El Hadji Moustapha Gueye tafsiru alquran bu leer a leer macha allah yaakaar naa képp ku déglu ay tafsiram rek di nga xam ne moom lu leer lay tafsir te macha allah ñëpp xam nañ ko léegi dañ ci cliquer nii ñu choisir boobu. bismillahir rahmanir rahim. voilà yaa ngi gis ba si cliquer rek automatiquement saar bi nga tombeel rek nga bëgg a tafsir automatiquement boo si cliquer daf lay toppal saar bi yëpp mu tafsiral la ko ba mu àgg firil la ko ba mu àgg macha allah mu nekk lu amaam njariñ par exemple boo pelee nii automatiquement saar bi nga tombee daf la koy maanaam tafsiral ba mu jeex te si macha allah si wolof bu leer nañ voilà j'espère que ne gars yi astuce bi leer na lii la leen anduloon seen biir canal Amzo TV officiel technologie en wolof di wax na rek bi dee c'est la première fois yaa ngi doog a tombé suñu vidéo wala suñu chaîne ñu ngi lay invité nga abonné te nga bës cloche de notification bi ndax ngay mën di ay recevoir suñ ay yeneeni vidéo yu am njariñ di la dig daje à la prochaine vidéo incha allah.